Ma pour ma wone len ni man douma djel ingénierie douma djel koumay publicité douma djel influenceur parce que néna len donc nit boy jay diou wala ngay xéssal war nga fexé ba xam ni ñuy xéssalé type de peau yépp motax tay type de peau yépp yi nga xam ni samay employé lañ dina len wone par ben ben ku ci nekk ba muy ñew dina la wone ni mu ñewlé won ak ni mako wéxalé bu mu wéx yaay dégg douma fekk ku xéss nak ma diko djel douma fekk ku xéss ma diko djel duma fekk xex ma diko djel nan ko kay donc dama bëgg nga publicitaire ma man duma fay publicité ma sha Allah samay employé la djel gis nga li ni dañuy wajandé ci Anna Fatou kay dañuy wajandé ki ni man ak ki ño fi fana ak sama benn copine ak sama gardien ak sama rak gis ngeen benn ngi ni benn ingénieur ni ko xamni mako wéxal tal say tank yëkëti mako wéxal tal pas influenceur té mom mo gëna ñuul ci sama employé ñew rek wéx donc man ma nek ni tay rew mi dina na la yëngal donc ñongi ni ñew nañ way da mini xif lañu indalé ñongi ni légui deuxième saison bi ñom weekend prochain ñom ci lañuy sotine waye xolal ma yi teen yu glow must am glow up te baaw deggal li ba pare dafa am ay teen tabac teen wex tal glow marron tabac e mais ma dara ah dara xamala la rax yande kod waaw folenté noir bi ken dak ko fi té noir bi diwo ma ngi fi tubarikal sa bu xam mam té noir ak mom lé da korom lay lal ak quartier rew mi daal yeungu fofa toj é wa deuxième saison bi ñew nañ deug la ku ma ja baba say tank dama tit oh my god é fat ki né rew mi yeungu na atu mama du deug yi dede li mënu nek sa jekkay deuxième saison bi ana koura ñewal evay deug le samay employé la de ni bay waja ndek ñeneen ni nak ñom ñewoguñu way xolal ma lish waaw jaak do diw de tay do rek la len dul def ba ngeen teud do len ba ngeen ma sen photographie fessel nañu ni ma lan la tuddo mondial vision tay nak di nga woné prof ci rew mi da xolama sama xalé nu ndieké déggal li way yi say dal é wa deuxième saison bi ñew nañ dégg la ku ma ja baba say tank dama tit oh my god é fat ki né rew mi yeungu na atu mama é du deug yi lede li mënu nek sa jekkay deuxième saison bi ana koura ñewal evay deug le sama employé la de waaw xalé yi ñew nañ xalé yi wara def sotine bi sama employé yi première saison bi ñew dess na deuxième saison légui ma wone deuxième saison yi ñaña deug le jaay ko tuddu yi de len wone sen employé yi ñewal yi deug le ki mom ki dem de visage bi rek lay top bu ma am ndjay sama fatou e way rew mi yeungu na atuma ñewal barbie noir ngi ni deug le
ba ci yag bay daam sama xel nek ci féré luma ci man andi mayonnaise bi ba paré tay sama dom jendug gi ni nga glawé ndakata mëna jënd jën yu bax musuma gis lool bon appétit.